xam nga dafa amoon benn boy bu ay nit doon sponsorisé réew ba buccati ko mu naan man Ibrahima Ndoye laa bëgg a toogal. man su ma sañoon Ndoye du ma wax sax procureur général de waaye Ndoye mi ne ci diggante bi moo ñuy woo direct. ñi àndoon ak ñun. pendant fukki at ak quelque. am na si ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun tey am na ñoo xam ne ay rapport dañ leen épinglé. c'est-à-dire yonent bi loolu lañ ko jugoon waxal dafa dox. waaw dëgg moom mel noonu quoi dëgg moom. dafa boo koy xeex. moom nit ñi mënuñu comprendre vitesse bi dëgg bi dafa diis. dama gêné wu ci convocation xam nga lu tax. parce que non gendarmerie nga war a dem jàkkaar lool ñu respecté seen liggéey. nga xam ne ordre lañ jot. man su ma sañoon Ndoye du ma wax sax procureur général de waaye Ndoye mi ne ci diggante bi moo ñuy woo direct bureau ñu toog audition direct. non il faut ñu jaaree ko fenn parce que ñii maanaam ñii. il faut dafa am benn worma bu ne suñu diggante. dafa am worma. damay gêné wu man keroog bi ma nekkee central ñu may auditionné sax dama gêné wu parce que ki may jàkkaaroo dama xam ne. moom ndigal rek. mais yow ngeen ma dolli la mais xam nga ne yow. mais ki nga xam ne moo joxe ndigal la kooku nag man substitut procureur bugguma jàkkaarloo moom bugguma jàkkaarloo benn adjoint procureur. wallaay ki nga xam ne moo yor ndigal li yor big bi nag moo leen metti. xam nga ki yor big bi yor ndigal li. waaw di joxe ndigal. wala patron sax Ousmane bu mënoon soppale ko sol procureur. Ousmane moom fi ñu toll nii moom kooku mooy gën a neex a jàkkaarloo. mi ngi sursis. xam nga dafa amoon benn boy bu ay nit doon sponsorisé réew ba buccati ko ñu convoqué ko au lieu mu waaj génn ay sarxam te xam ne bu demee dañ koy téye mu naan man Ibrahima Ndoye laa bëgg a toogal dinaa la xamal fii lenn man ki ma gis man jàng naa tuuti li ñuy tuddee synergologie. mooy la maanaam geste nit ki. buy wax. da ngay xam ne kii képp ku ko yab da nga koo fekk mu sol kagul wala mu sol masque ko bi lu sérieux laa lay wax maanaam kii képp ku ko yab man ki ma gis muy wax démb képp ku ko yab laa wax da nga koo fekk mu sol masque Covid te bu ko tekkee di nga xoolaat bu baax li ngay wax te li may wax mooy bu dee da nga am fit boo amul fit moom da ngay daw gis naa nit ku am kersa mais aussi tamit gis naa nit ku ferme man conférence bi déglu naa ko ñaari yoon wax dëgg ne yàlla wax ji ñu wax am na mesure ba pare tontu la aussi tamit ci exécutif ñi doon wax ay waxi pression même si Diomaye ak Sonko pression bi ñu wax on peut le comprendre mais il faut relativiser ça tu sais pourquoi man avant ñoom ñiy def sortie dañoo toog débat soleil ñuy waxtaan ma ne leen xaw ma de mais gis nga rapport Covid-19 bii dafa bëri ay jokkalante ay ramification ay connexion yoo xamante ne bii Ahmed dafa laaj teey dafa laaj def dànk rapport yoo xamante ne bii ñoom bi ñu sóobu ci liggéey bi septembre la ñu jox ko ci semaine bii mu jox ko unité d'enquête dik defu fa ñaari fan dans la même semaine ñu génn wax ak Sénégalais sëñ bi ñii kenn waru leen teg pression te ci biir waxam nee na jóg jot na maanaam donc ñoom ils ont la xam nañ lan mooy charge bi xam nañ li leen war te lu nit moo leen di wax fan la ñu war a jaar même si encore une fois je l'ai dit tout à l'heure en préambule il faut relativiser par exemple dossier boo xamante ne te loolu sax wax dëgg na yàlla ci li ñu fekkee en ce qui concerne les flagrants délits gis nañ diligence bi ciy am tey li doon jaadu ci pression mooy nga xam ne nga gis koo xamante ne bii yaa ngi dégg dañ ko renvoyer flagrant délit muy am yenn retard yi là on pouvait le comprendre mais gis nga dossier yii moi je pense que ni li ma gis man pour le moment dal na sama xel. Karim dafa daw dafa kii de sa membre bi. Karim waaw dafa daw moo tax internet yi ñu ngi may message nan ma monsieur Guèye booy ñibbi takkal Karim yóbbu ko. D'accord alors. waaw mais xam nga moo wax benn affaire c'est-à-dire yonent bi loolu lañ ko jugoon waxal dafa dox. waaw dëgg moom mel noonu quoi dëgg moom. boo koy xeex. moom nit ñi mënuñu comprendre vitesse bi dëgg bi dafa diis. te dañ naan ci engagement yi mu jël nii est-ce que il est lucide. parce que aussi dañu waxante dëgg yàlla rek tax bëri na samay borom yoo xamante heure bii nii ñi doon xeex quoi il y a 3 ans instant yi nii dañ nekk ci privilège yoo xamante ni man mënu naa ko am ko waxal yàlla rek xam ne ñu waxante dëgg rek. am nañu nekk ci privilège. j'ai pas dit le contraire j'ai pas dit le contraire dama bëri na si wax ma sama borom yëpp
am na ñu xeex ba tey. ñi ànd ak ñoom tey te àndoon ak ñun te ñun ñu bëri na ne am na si ñoo xam ne rapport topp nañ leen. nañ non dama ne soxla moo tite ay tur. mais ñëpp xam nañ ko ñi àndoon ak ñun. pendant fukki at ak quelque am na si ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun tey am na ñoo xam ne seen ay rapport dañ leen épinglé te le président de la République tey bu buggee setam deram leer set mooy lan ñu ne jël ñooñu jébbal leen justice loolu mooy dëgg. ñu déclassé parce que lan damaa jàpp ne rapport yi ñun ñëpp suñu alal la. asalaamaaleykum salaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo ba pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partage vidéo bi yéen a ma gën a xam déglu ngeen Abdou Nguer li nga xam ne loolu la fi waxoon man daay dama gëj a gis sax xaw ma si lan la nekk quoi sama gars yi kan moo xam si lan la Abdou Nguer nekk instant bii nii dama gëj a gis quoi dafa rare plateau yi xaw ma nag fu mu nekk déglu ngeen Cheikh Ousmane Touré li nga xam ne loolu la wax tamit déglu ngeen ki nga xam ne mooy Abdou Karim Xurum Xaq ak waa Walfadjri déglu ngeen Omar Sow moom dafa la moom li muy wax yëpp seen waa bor lay dugal yéen ma gën a xam mais après danaa ñëw si moom damay ñëw ci Abdou Nguer gis ngeen gars yi dañ koy invité ci plateau yi moom xela la xamul quoi xamul bu pare réew yaakaar ne moom moo xam lépp loolu moo waral lépp lu mu dugg rek moo ci dugal boppam noonu dafa demee quoi sama gars yi nga xool mu jàkkaarloog Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall moom xam na bu baax a baax droit xam na droit wu journaliste xam na droit wu chroniqueur xam na li ko mën a dugal ak lu ko mënta dugal moom xam na quoi journaliste la muy invité ay xale yoo xam ne xamuñu dara xamuñu ko Abdou Nguer osé naan moom buggul jàkkaarloog kenn ku dul procureur Ndoye moo tax ma ne moom dafa xamul quoi te ñi ko waroon a xamal ñoom ñoo koy jeey pour muy dal ci kaw Ousmane Sonko noonu la affaire bi demee nee na buggul jàkkaarloog kenn ku dul procureur Ndoye loolu la wax déglu ngeen Ousmane Touré li nga xam ne loolu la wax Ousmane Touré xaw ma Cheikh Ousmane Touré xaw ma nee na Abdou Nguer dafa xamul mais bu xamoon du nekk fii naan day jéem a défier comme day jéem a défier procureur boobu noonu ndax kooku nit ku ko gën a dëggu ci àdduna yaakaaruma ne am na quoi te lu muy def du ci sóoraale lii ak lee moom ci dëgg bi lay xaañ lu mu am jël dëgg rek lay àtte fekkee dañoo woo xalif général ci tarixa yi sax moom du xool kii fii la bokk du xool kii lii la day xool rek ndax moo tooñ ndax tooñul loi lay appliqué xoolul kii lii la xoolul kee leneen la quoi noonu la fa demee kooku mooy procureur boobu noonu Abdou Nguer xaw ma dafa def xaw ma nu mu demee noonu mais wax na bu dugal boppam ay ñoom Aïssatou Diop Fall nekk fi di ko jey instant fii la ñuy toog naan ay libéré Abdou Nguer loolu ban njëriñ la am quoi ci Abdou Nguer instant bii nii ay libéré Abdou Nguer fii bu ginnaaw si boppam mënu ci dara yéen yi na ko doon wax loo muy wax a wax bu dugal boppam mooy noonu dugg na dem leen ngeen génnee ko fekkee affaire noonu la yombee man gars yi xaw ma dañoo xamul seen bopp xaw ma nu mu demee noonu ñii xamuñu affaire yoon sax daa mel ni quoi xamuñu affaire yoon Aïssatou Diop Fall nag démb seetaan naa ko muy wax naan fii kuñ fi invité ti boo demee boo waree wax boo waxee loo xam ne waroo ko wax dañ lay recadrer waat quoi ndax moom nee na day am ay invité yoo xam ne du leen sax maîtriser dañuy wax rek waaw du luñ fi wax tamit ñoom ay responsabilité nee na day changer affaire yi quoi képp koo xam ne daal invité na la da ngay xam bu baax a baax ni ngay waxee ak ni nga dul waxee Aïssatou Diop Fall loolu nga waroon njëkkee mais da nga ko mujjee quoi loolu nga waroon njëkkee kon coono bi nga daj nii boobu ba léegi nii chaque jour yaa ngi ñaxtu ay Ousmane Sonko dafa bëgg a tëj sama scène bi ay ñii dañ non Aïssatou Diop Fall yow wax nga fi loo xam ne suñ la bëggoon jàpp nii jàpp nañ la bu yàgg bu nekkoon jamono yu Macky Sall mën na jaaree sa wax yooyu noonu ba jàpp la mais heureusement Macky Sall jóge na fi gars yi dañuy dawal compréhension moo tax yenn détails yi duñ ci ñëw quoi mais ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon ku wax loo warta wax dañ lay teg ci yoon affaire noonu la demee quoi noonu la demee Abdou Nguer dafa xamul boppam rek xele la boo xam ne xamul quoi te ay politiciens yu mag ak ay journalistes yu mag ñoo nekk si ginnaawam di ko buux naan ko waxal affaire bi yow la kenn ñëmu la jàpp defal lii kenn du la laal muy wax rek bu moo ngi nii instant bii nii moo ngi rëbës
léegi lan ngeen mën si moom yéen ñi ko doon buux lii xaalis mënuñ si dara génne leen milliards yi ngeen yor dem jéem a geri ba xam ndax dina génn li ngeen yor yëpp ci seen àdduna yéen politiciens yi koy buux ak journalistes yi koy buux boo leen boolewul li ngeen am yëpp ci àdduna loolu mënul tax Abdou ngeen génn fi nga xam ne foofu la nekk instant bii nii noonu la fa demee quoi Abdou Karim Gueye nag gars yi dañ koy jiñ wéré di xel quoi man gëm naa ne wérul Abdou Karim Gueye dafa am feebaru xel quoi dañ ko war a yóbbu faji ko gars yi loolu lañ ko laaj mu ne moom amul benn problème moo si jaamu quoi mais man gëm naa ne nekkul si jaam Omar Sow wax na ne gars yi bu ñuy jàpp bu ñuy convoqué am na ñoo xam ne ñoom ñoo bokkoon parti quoi nekk APR instant bii nii dem nañ comme genre maam booy jaaw yi lay waxoon quoi ak ñeneen ñi nee na ñoom ñoo bokkoon nekk APR quoi lan moo tax jàpp ñu leen lan moo tax convoqué wuñu leen to ay rapport épinglé na leen lan moo tax jàpp ñu leen quoi ñoom ñoo bokkoon di liggéey quoi ñoom Omar Sow ñoom Macky Sall affaire yooyu noonu kon ñoom ay sàcc lañ quoi ñoom ay sàcc lañ Omar Sow nee na ñooñu tamit dañ leen a war a woo kii leen jàpp leen Omar Sow yow ci nga bokk lan moo tax jàpp ñu la dañoo gisagul ay preuve ci yow moo tax jàpp ñu la ba léegi comme ñooñu noonu tamit dem di jàppale ci président Bassirou Diomaye Faye amuñu preuve ci ñoom moo tax jàpp ñu leen kuñ fi xool moo xam nga transhumé wala nga bañ a transhumé moo xam nga bokk Pastef wala nga bañ a bokk Pastef kuñ ci xool gis ne yow war nañ laa topp dañ lay jàpp dañ lay topp jàpp la duñ xool fi nga far ak foo farul xanaa déggoo leen procureur bi lu mu wax farul fenn bokkul ci parti bokkul ci kuréel be bokkul ci dara noonu la fa demee moom askan wi la fi nekkal fii ku fi sàcc alalu askan wi dalay woo noonu la fa demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo bëgg naa leen